jërë ngeen jëf sama gaay yéen ñi doon xooloo Babacar Anas la muy dox jamono bi muy toll nii kon bokk kaay ma wax ak yéen dem leen nag yéen ñu koy safoo di ko tiitaroo di ko ndama te da koy conseillé mun ngi mu jëm a kanam kon bokk dem leen ngeen dem abonné si DMTV Lo Babacar officiel ma ngay jàkkaarloog DMTV yuy doy waar la moofu la fay dugal jamono bi revue de presse yi yéen ñi doon xool ak di ko déglu ak di ko encouragé boo leen abonné si DMTV dara du leen fa rëcc nag site boobu di def buzz nag yéen a xam su leen neexee seen ngeen publicité ngeen fay def ak bande annonce loo leen bëgg nag su leen ko dugalee si DMTV rek ya kon bokk wala ngeen collaborer ak ñoom rek ne DMTV mooy site bi nga xam ne mooy def buzz jamono bi may waxe yow kon bokk ñu dox rek dem DMTV